asalaamaaleykum mbokk yi waxtaan wi mi ngi jëm ci ndimbal li nga xam ne dañ ko tuddee ndimbal te ma tuddee ko jàppale mu jëm ci askan wi nga xam ne dañ ko soxla ndax nag seen alal lañ leen di delloo ginnaaw bi kilifay réew mi jëlee dogal ne dañ leen koy jox daf ñuy fàttali ñun ñi nga xam ne ñi ngi woon ci biir réew mi 1974 75 ca bekkoor ba ay avion ak hélicoptère daan tiim suñu dëkk yi daan ñu sotti ay saakoy ceeb ay saakoy ripaas ak ràkkal borom kër yi daan génn di ko séddoo te kenn du xuloo kenn daawu leen dégg mu amoon camion yoo xam ne sax dañ ci daan def jën ñuy ñëw bu ñëwee kër yu taxaloo yu ne ñu boole leen ñeent ba ñetti kalu jën ñu koy séddoo te kenn du dégg coow ngir yàlla dund bi nga xam ne dañ koo jox nit ñi te mu jógee ci seen lempo yi dund boobu ngir yàlla nanu fexe ba ñu ko moom jot ci ki ko joxe de xanaa loolu la bëgg ki ko joxe de xanaa loolu la yéen ki ko joxe de xanaa loolu mooy mébétam kon ñi nga xam ne ñoom lañ koy joxeloo nanu xam ne at mii nu ne kenn ci ñun bëggut ku ko dimbale kenn ci ñun bëggul ku ko yërëm waaye jamono ni toll am na ñoo xam ne dañoo soxla ku leen jàppale soxla boobu nag li ko indi mooy wopp ji ñëw ba nu tere leen ñuy taxawaaloo ko tambaambaalu ci mbedd mi kon kay mbokk yi nanu fexe ba bu nu demee di ko joxe kenn bañ a parparloo kenn bañ a xool ne kii maag moom a ànd di politique kenn bañ a xool ne diw dama meroo woon ak moom ku ko yelloo nan ko jox dëkk bu ne koñ bu ne xam nañ ña ko yelloo xamante nañ ci suñu biir ku nu yëkkati jox la ko te moomoo ko bu ko jël amal ngorug delloo ko ak fulla ak fayda bañ koo xañ ci ko moom kon mbokk yi waxtaan wi loolu rek la woon mooy ne jamono ñëw na ngir yàlla yéen ñi nga xam ne yéen kilifa yi te war ko séddale yàlla may na leen bunt ngir seenu sag bañ a sàggeeku coronavirus nag mën naa rey waaye warta rey suñu jom bu ko kenn xëccoo bu ko kenn politiqué bu ko kenn xeexee bu ngeen ko defee di ngeen dimbale ñi ko war a jot da ngeen dimbale ki ko joxe kon ndimbal li foofu dong la ca joxin wa waaye li ngeen di joxe buñ ko tuddee ndimbal ndax nit ku koy dimbale war ngaa fexee ba def ko ci kersa ak sutura ba mu xam ne ak jàppale la kon mbokk yi waxtaan wi loolu rek la woon di ñaan yàlla lii jógee fi ba kenn soxlaatul ñu koy dimbale